yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ay saxaabaam lu ëpp ci sénégalais yi lu tax xamuñ ko xamuñu dundam mooy que ni dañoo jàngul arab léegi nag solution am na saafara si dikk na ginnaaw bañ leen bindalee téere ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam téere bu am ci 260 pages nga xam ne lépp lu aju ci dund yenent bi ñu ngi ko defan ci téere boobu indil nañ leen téere boo xam ne ci dunduk saxaaba yi lay wax arab di ko wax xayaatu saxaaba téere bi mbokk lépp loo bëgg a xam ci saxaaba yi ci sa làkk wolof di wolof latin bi nga xam ne yomb na dawal lool maanaam yomb na liir lool bindal nañ leen ko ginnaaw bañ leen ko diggee woon ci at yi weesu saxaaba yi nag fiñ jaar ak diine lislaam yell na ci bépp jullit nga xam leen xam seen njàmbarte ndax ñoo taw woon diine bi ñoo àndoon ak yenent bi doon ko défendre doon taxawu diine lislaam ba tax na téere bi boo bëggee xam saxaaba yi seeni maandute seen ragal yàlla naka lañ daan jëflanteeg seeni soxna seeni njaboot naka lañ daan jëflanteeg ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom diine saxaaba yi naka lañ daan attee lépp naka lañ daan dundee ci ginnaaw yenent bi lépp defal nañ la ko ci biir téere bi defal la ko ay buntu yu yaatu lool téere bi nag ci wolofu latin bi lañ ko bind mu yomba liir lool képp koo xam ne jàngoo arab sa lay jeex na di nga xam dunduk saxaaba yi arab di ko wax xayaatu saxaaba français di wax la vie des compagnons du prophète moom lañ leen indil ci téere bu am solo bi téere bi ñu ngi koy wecceekoo 10 000 francs maanaam ñaari junni livraison partout la fépp foo xam ne yaa ngi fa boo ñu woowee rek dañ la wax naka ngay def ba jot ci téere bi numéro bi di 77 394 15 21 bu dee yaa ngi fii ci Dakar mën nañ la boole ak livreur bu la ko indil wala nga dem Kër Massar en face hôpital bi hôpitalu Kër Massar hôpital bu mag bi ci librairie islamique bi nga fa fekk sëñ Fallou numéro bi 77 057 52 57 moom tamit boo fa demee dina la jaay téere bi bu dee ci région yi nga nekk boo ñu woowee ci 77 394 15 21 dañ la wax nooy def ba jot ci téere bi foo natt solo si ak njëriñ li rek weesu na ko jàpp leen dunduk saxaaba yi muy téere bu gànjaru lool boo xam ne foo natt solo si rek weesu na ko kon nag mbokk yi ko doon xaar téere baa ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu